waxtaan bi neex na am na solo macha allah ndax tubaarkàlla ñii foog naa ne li ñu wax ni tey dara du ko dindi ku dugg ci histoire Sénégal li ñu wax da nga ko fay fekk tubaarkàlla waaye nag comme nag da ngeen a nekk ci li nga xam ne rek mooy milieu bi di def li nga xam ne mooy wàllum comédie di théâtre te théâtre ku ne xam ne ne jamono ji xale yëpp a daw songo ji li nga xam ne rek mooy métier boobu yéen tey ngeen nekkoon ci école yi yéen tey ngeen yëg ci scène yi di jouer li nga xam ne mooy ay spectacle yi mag est-ce que tey jotul ngeen wax xale yi nga xam ni bu ñuy casting ñu ngi xool xale bu tooj weenam ba ci kaw ñu ngi xool xale bu teint clair wala ñu ngi xool xale boo xam ni dañ lay jaarale baraaloo wala ñu naan promotion sax canapé jànguñu li nga xam ne mooy métier bi tey yéen ngeen nekk seen i papa nekk seen i nijaay ngeen nekk ay monument ci li nga xam ne mooy métier bi ñu bëgg rek ngeen conseiller xale yi ak ñi nga xam ne producteurs yi nga xam ne ñooy casting xale yi nan lañ war a jëlee ay artistes comédiens ndax théâtre bi mu ngi am xaalis waaye mu ngi suux métier moo gis dafa am ñu te ne te da ngaa dugg ci aar moo tax ma ciy wax ci aar te muy dund ci aar bu ñu préparé film da ngay gis scénariste bi day daal di toog réalisateur bi day daal di toog ñëpp ñoo xamante ne ay kàngam la ñu jàpp ci film yi dañuy daal di toog waaye bu ñu boolee ñaar yu bokkul un artiste comédien wala koo xamante ni nii un artiste simple la téléfilm yi ñu tourné ko neex na ndax ki bind scénario am mooy xool ku ko neex nag mooy xool ku ko neex mooy xool personnage ban personnage moo ko neex mu dugg ko ci biir film bi léeg-léeg nga jël koo xam ne sax mos ta dund ci théâtre ndax xam na ne ay coupé collé la dañu koy liggéey jox la ko waaye bu fekkee nag yow sa wàll bopp da nga koo jàngi dem ca théâtre populaire di def chœur d'ouverture di def ballet teg pièce yooyu yëpp formation boobu nekk ci yow nga dem ci répétition théâtre yi di ci liggéey ba benn certain moment bi loolu heure bu ñu la ko laajee di nga ko génne bokk la nag ki nga xamante ne ni benn caam boo xamante ne dañ koo soxla ci benn rôle rek ñu woo ko ne ko yaa na doy ci rôle bi ñëwal delluñ ci rôle bi bu caam ñëwee la mu xam ci rôle bi rek lay def dañ koy coupeel koleel di ko coupeel koleel ba leen soxla ci moom ñu am ko ci moom ba pare it ñu bakk nu mu dem te aar boo ci duggee neen ci neen nga ciy génne déggoo ma de boo ci duggee neen nga ciy génne boo ci dugg da nga ko ci duggal ak xam-xam nangoo jàng nangoo déglu nangoo tarbiyu métier bi yombul de dafa metti ñu bëri nag xàmmewuñu personnage ak personne bal gi ci mbedd gi xam lu koy indi dañuy jaawale personnage ak personne am na ci loo xam ne yow la yaa ko moom ci man dama la koy jox li keneen moom moo ko moom ci man bokku la nag li ma moomal sama bopp li ma moomal sama bopp maa ko moomal sama bopp dama koy téye waaye permis nga rofum cóol rof balla rof tungu ne yéegal ko seen wàllu chèque ne ko per doxalal si nga ñoxoo nga ca bël ba wuré ngoone déggen mbaay laay laay li la tambax la mbax tey xam nga ni man duma cuune maa déggub galañ laay laay li la caa day mbir moo xam ne buzz fi lay bàyyi talent am nañu buzz la ñuy wër waaye daa am ñoo xam ni talent la ñu yor caamaas bala may dikk ci acteurs yi ak actrices yi damay dikk ca dëggi théâtre ñun danoo formé wu théâtre na ma ko waxee sànq day am chœur d'ouverture dan daan baas di def mag 100 francs gone fukk nga def chœur d'ouverture caat nee ma per lan mooy chœur d'ouverture way lay doon moo xam nga rendre ci hommage nit moo xam nga fent sa benn way def ko chœur d'ouverture ndax dégg nga ma bu chœur d'ouverture bi jeexee nga indi pièce boo indee pièce teg ba pièce bi jeex nga indi bale bu la neexee doguma la waaw ba léegi benn artiste bee koy def ba léegi sans woo personnage artiste bee koy def continue koy bàyyi bale boobee caamaas bale rek ndeysaan day loo xam ne dañ koo ba waaye looluy dëggi aar bale da nga daan indi njamal siiñ ndaw si tëdd jaaxaan bàjjan bi uuf ko ñu jël puso yi takk say jël ñuulal bi li naan cokkal cin teg di ca capp lawbe bi uuf ko bàjjan bi toog di tàpp dënn bi la ilaha illallah
ndeysaan yaa ngi dégg la may wax ña ngi koy cappal jànq ja ca dëkk koñ ba ak jeeg ja ña ngay wër di ko wayal sabar yaa ngay tëgg ak tamaye ñu dar ko wala nga génn ca njamal siiñ dem ca mbayum tool ba baaw naan loolu nawet la bu nu demee ca mbayum tool ya maanaam góor ñi dañuy sol ay caaya ak survêtement rendi seega bu nu rendee seega yor gopp yi di bay bu nu yoree gopp yi àndandoo ko nag mouvement d'ensemble répétition lay doon bu loxo jógee ñoo xam loxo dafa war góor ña ca boppam bu nu nekkee di bay jigéen ña dañuy jékki-jékki déparé fële yanu ay leket bu nu yanoo ay leket yenn yi ñu def ci laax yenn yi ñu def ci soow yenn ña yorum ndox ñoom jigéen ña yuuxu te naan jàmbaara nga ca tool ya kaay leen wallu leen kuy bay ba naga ne war ngaa soxla naan góor ña yor gopp ya di bay ñoom ña ngay awu jigéen ña te naan leen dibee koor xale yi nooraan seen gaaw leen naaj wi tàng naa gasata guggul kiisi bi gét wuraddal kiisi bi gét gasata guggul kiisi bi gét wuraddal kiisi bi gét gasata guggul kiisi bi gét looloo doon théâtre démb noonu la daan demee bu ñu demee nag ba def chœur d'ouverture def pièce indi bale bi teg boo xoolee ndeysaan xoolal ma cercle de la jeunesse bu Louga laa ilaaha illallaah ñoom bañ nan ba duñ def sax pièce su théâtre yi ñu doon def yëpp maanaam Lat Joor la ak Alburi buñ ci pare ñoom bale rek la ñuy def fecc fu ñu mënti dem ci àdduna loolu leen yóbbu waaye loolu nag moo amatul léegi ma dolli la ci leen ci bale ba culture yi fi nekk di nga fi gis bale bu séeréer waaw di nga gis bu tukulóor di nga gis bu njaago di nga gis bu olof ba bale yëpp ngay dajale mu ne ci yow nga xam ne fu foo déggee songu jémbe boo ànd ak ay cung di nga xam carrément kii yan lay tëgg continue Thiamas chœur d'ouverture dañ daan toog def création dugg ca bambara wala séeréer ya daan nan way naan maa woo bingooy yeso soro sima mbaawo pimpidam laay dégg nga ma xam nga moo tax Thiamas gis nga loo tarbiwul doo ko xam xëy na peut-être que léegi la rek nu topp téléfilm yi waaye giñ naa ko ci Cheikh na Cheikh Sadbu billaahi ba léegi liñ doon théâtre ba léegi mi ngi fi ma dolli la ci lenn ma dolli la ci bëgguma koon wax sax waaye dinaa ko nga baal ma dibi nga baal ma nu wax ko ñu ngi waajal loo xamante ni nii fii laa ko waxee ba may ma tuuti rek man maa jël engagement bi wax ko gis nga film boobu ñu ngi koy waajal te wax dëgg yàlla producteur bu mag moo ko yor te dina artiste bu ci nekk dinañ ko jox sa numéro pour xamal ne yaatal nanu waaye boo gisul sa bopp ak ndaanaan yow boo gisul sa bopp koo xamante ni nii wax dëgg yàlla mën nga koo toj yow mën nga sëkk complet nga jëlul sëkk nga jël numéro téléphone bi di woote bul dem ndax gàcce ko naqar nga fay jëlee li tax ma yokkal la ci loolu li tax ma yokkal la loolu mooy Thiamas théâtre léegi xam nga lu ko yàq nee ma lan la nee ma per lan moo yàq théâtre léegi nanu bàyyi bu nu gisee mannequin bu défilé ba perte amatul dara ñëw rek nu dugal ko nanu ba loolu actrice dëgg la acteur dëgg la ça dépend ja kay defar scénario ak producteur ba waaye kooku ca téléfilm lay yem waaye boo leen tegee grand théâtre gee wala Sorano gee jox leen micro sur scène ba ñu war a def cours ak jardin def ay déplacement scénique barke yonent bi boobaa donan torox moo tax gis nga Thiamas sunu aar bii bu nu ko yàqal ngir yàlla Thiamas bu nu yàqal sunu théâtre bii ndax nag léeg-léeg nga dem ba gis ca sax yoo xam ne bii na tuwaar kàlla ndeysaan mag mënu koo seetaan ak gone waaw surtout yooyu léegi seen yi doy waar te nun xam nga nun lu nu dugal mooy ndeysaan newoon naa sax duma ko wax waaye fang ma wax ko
xam nga nun ndeysaan léeg-léeg sax nu gis nu boole noog ay mannequin ak ay fecckat ak ay lu ne ñun ñuy jouer ak ñoom mais mënuñoo bañ a jouer ak ñoom ndax danoo yori kër yor njaboot te ñun ci lii la ñuy am dara kon foog nu jouer. dama gis si yéen complicité boo xam ni comme ñun tubaarkàlla suñu tànk yi moo mel ne balbaluma ba fu ne la ñuy dugg dinañ dem ci rappeur dinañ dem ci mbalaxmaan dinañ dem ci politicien dinañ dem fépp daal mais bu ñëwee ci yéen à chaque fois dañuy gis booloo bokk ndey ak baay kenn ki bu yoree sax oto day jëli keneen ki ku yor scooter jëli keneen koo xam ne amul scooter ñu bëgg a xam lan mooy seen secret artiste comédien yi wala da ngeen a am association boo xam ne wala da ngeen a am tour boo xam ne da ngeen gisante chaque jour am déggoo bi seen biir lu xew. ah ñun dañoo jël suñu lépp yëg ko suñu borom. waxal nga yàlla de. ndax xam nga lu tax. mag ñi dañuy faral di wax naan gis nga nit bu la mbooloo toppee. bu la mbooloo toppee ay nit dar la ñu bari bëgg la. nga am bayre maanaam wala nga siiw bu la àdduna safee bànneex la. dëgg la waaye bu la bu suñu borom safee rek nattu la. ma dolli ci li na. Jean Baye nee. caam ma ne ko naan mi nam boo na ma teelu neex. jëlal suuf fóon. lu neex jël suuf. waaw déggoo ma da ngay xale moo tax. waaw da ngay xale. waaw doom da ngay xale. ndax nag. boo nekkee ci àddina. waaw. ba namati lu neex. jëlal suuf fóon. ndax lu neex lépp gi ci biir suuf. waaw waaw yow per continue. loolu ndax xam nga fi caamaas waxee mooy. jeexaat jërta taamu sa toolu baay. barka laa jëmale. foo yor sa loxo mën faa foree dara te suñu borom bala fa rek nee fa déjji daje. ndax xam nga ne artiste comédien yi danoo doylu. nun danoo xam ne maanaam lépp ci biir suuf lay mujj. nga toog maanaam wala nga romb lu mat ñeenti nit ñëpp xam la. wala nga rombi nit ñëpp xam la maanaam ñu naan diwa nga nële suñu borom a koy def ci doomu aadama waaye du gàllaaj booy takk. ndax dégg gis na ma. dégg naa la. astar lépp ci suuf lay mujj te xam nga caamaas la lay xamal ni lépp ci suuf lay mujj jëlal ma ceeb ak fam ñore moo xam Taïwan la wala Chine la buñ ko fa bayee mu ñor fa nu jël ko waraag ko ci ay bato moom ceeb ba buñ ko waraagee ci ay bato bi def fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ci ndox mi ne cirib Sénégal ne der taxaw ca port bi nu jël ceeb boobooy sol ko ci ay saaku buñ ko solee ci saaku camion yi taxaw nu yëpp koy 30 tonnes 30 tonnes 30 tonnes 30 tonnes 30 tonnes tasaare ko ci région yi topp bi jot ca njabi jot ca gàddaafe jot ca xàll mbaan jot ca kàndal la jot ca tuube jot ca guyóot jot ca bella xoor jot ca buñ ko ñooñee jotee commerçant yu mag yi def ko ay 10 tonnes 10 tonnes 5 tonnes 2 tonnes 1 tonne buñ ko defee noonu borom kër yi ñëw kii saaku kii ñeenti kilo kii juróomi kilo ñu yóbbu ca biir kër ya jigéen ñi daal koy defar nag ba mu baax daal di sóor bu yàq jotee nu yàq. per léegi dugg na fa am solo. waaye ba léegi damay resté. ci artiste comédien yi. ba nga sa baaraam bu ne mën nga wàññi. benn. dafa am nala nala. lu doomu at li yàlla lu mu bind ci doomu aadama lu muy bari. lu nit ñi bari. tënkal sa baaraam jëlu ngay sori ñeent lanu. bankal. benn dafa am nala nala. am nala duna. am duna nala. am duna. luy loolu. xam nga luy nala nala. luy nala koo xam ne kàddam ak jëfam benn la. bu waxee mu ne nala waaye bu jëfee nga ne nala. koo xam ne boo ko séenee nga xam ni ma nga bu waxee nga naw ko waaye bu jëfee nga naw ko. bu ci topp. du duna nala. koo xam ni boo ko séenee muy ñëw nga naw ko waaye bu waxee nga xeeb ko. waaye banque leen seen baaraam waaye. laaj ma ko ci tegu. nala duna. koo xam ne boo ko séenee xeeb ko te bu waxee nga naw ko. laaj ma ko ci toog. duna. koo xam ne bu waxee nga ne onsi bilaay mina shaytaani jiim bu jëfee nga ne onsi bilaay mina shaytaani jiim. laa ilaaha illallaah. waxoo bi tooy na waaye tàcc leen sama xol bi tooy na per. la ma ko cay dollil mooy. nanu gën di jaamu yàlla. nun nañuy gën di jaamu yàlla ndax nag léeg-léeg nga gis artiste boo xam ne àdduna da koy dar ba mu fàtte suñu borom bu waxtu julli jotee sax mu fàtte ko ndax topp bayre toppum siiw maa fi ne. siiw mi musiba la ñuy yóbbul siiw du jàmmi borom ndéem si yàlla si nu koy ñaanal ba léegi coon sekk da ko woyoon caamaas moytul ma nit ko am tur tax mu war a mën a moytu nit ku am tur. nun danoo mën a wor. waaw. ndax bu nu xewee tey rek fàtte si lu nit yi démb te du jëfi nit ku baax
yàlla dañuy dénk rek gis nañ fi ma xur a jege ak Baye Pël ana Babou Faye ana Babou Faye ana sunu papa ja jibi moo fa defoon sama almet jam bàyyi ma yow continue ana ñooñu ananu amul luñ fi deful ci théâtre amul luñ fi deful ci aar ananu dem nanu kon nun nit ma dolli la ci lenn per dinaa la ci dolli dara de mbas mi nu ne waaye ku yor sunu fay ko waaye dama ni barki di moo njaay nañ jóge ci mbas mi te ba tey ñu ngi ci mbas mi mbas mi fan la déparé du Chine ba mu fi jógee demul beneen dëkk waaxul dem beneen dëkk ñu neen jéet waaye indi ko fii ci sunu réew àdduna wërngal këpp foo lam mu métti foo dem fii leen rek na ñuy waxtaane mbas mi waaw du ñu am jàngat na xool li mbas mi indi li mu doon wér na magum jëm mu xëy suba ñu ne la foog nga ŋaaw sa gémmiñ waaw nga jël sa gémmiñ ŋaaw ñu ne la waxatuñu loolu doo ca yam dandante dand ma sori ma 1 mètre ngay daw sa ndey di daw sa baay di daw sa jabar di daw say doom yemunu la foofu ngay daw jàngoro wér na neel ñaari daw ñetteeli daw bi ngay daw yi alkaati nel ñetti daw waaw boo doon entraîné di daw yow foo jëm chan bàyyi na ma caam ay xel baax na xam ngay xela buddi daw xel baax na ma ne ko foo ko teg ma waaye yàlla na xel yi am njariñ xel ya ngay daw yàlla na am njariñ booy daw te kenn dàqulu yaa ngi indi sa bopp problème réew mi nag dafa toll foo xamante ni foog nuy waxtaan di pelloo woote conférence de presse njiit mi borom réew mi toog kilifa diine yi toog kilifa aada yi toog xale yeeg mag ñi toog nga waxtaan ak askan wi foog nuy tàppe xol yi ba koy maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu ba ma koy wax à l'époque la woon waaye mun koy dund ba tey nan tàppe xol yi waaw nan tàppe xol yi waxuñu nga jël sa loxo tàppe sa xol bi di waxuñu la loolu koo si ni yéen a ko jàmm père ma dolli la ci leen rek fa lay tëjee chan baay dafa maa wax barki démb na ma càmm ma ne ko na mi ne ma àddina neexul àddina neexul waaye da ngay fexe neexal sa àddina waaw ma ne ko papa lan moo tax nga ne àddina neexul ba noppi ba pare ne ma ngay fexe neexal sa àddina mi ne ma soo gisee man la àddina neexul nga jox sa soxna dépasse mu dawul toggal la ceebu jënu jaga joo xamante ni daan def soo juri mbirim bi ñu jël suul ak jël lépp def ca jël ju ay jën yoo xam ne dañ ko roof ba ca xol ba nga dank dem bay seex mu wóone am sa naw la goo xamante ne nii ma nga tëdd ci hôpital ba fu ñu toll nii raakol ni jël di ko jaabale ci gémmiñ gi ndax mu mën a lekk doo ko xalaatee nga xam ne àdduna neexul boo tibbee dem bay seex xalaat ne sa nawle bi mel ni yow nga toll ak moom génération ñu ngi koy jël di ko jag di ko yóbbu ci armée la war ngaa xam ne àdduna neexul waaye da ngay fexe neexal sa àddina ma ne ko nan laay neexal sa àddina moom bu yëkkatee sànq xam carrément fa nga koy teg xam ñan nga war a àndal xam nga ñan nga war a jëflanteel nangu ndigal bàyyi tere waaye kon à vous la parole man la ma lañ say yokkal ca astar mooy na ma ko déparé woon rek nan yéenante jàmm surtout caamaas wërsëg bi suñu borom bind ci sa jëbi ba mu ko cay bind kenn fekkewul bu waree ñëw buñ la doon wàccee kaamil di la ñaan yàlla sax du tax mu deñ day yegg si li nga war a am heure bu àpp ba jotee day ñëw li nga warut a am nag boo doon rey sa boppit foofu fu la neex demal ku la neex na la ñaanal waaye du ñëw de doo ko am de te sax dama la ci dolli dara doo lekk sa wërsëg ba mu jeex yàlla di la fi bàyyi ngay lekk wërsëgu jàmbur yi continue wërsëg di lay fekk ba ci kaw lalu hôpital mën ngay génn fii ñu fëgg la wet wir nga ni këlëb bopp te ñu yóbbu la hôpital nga tëdd fa am ponkal fekk la fa signal lab sec ay waay bëgguma waxaat ndax déggees na ma dama laa bëggoon bàyyi continue waaye dafa caa maanaam daal li may bëgg mooy li may bëgg daal mooy caamaas surtout ñun artistes yi maanaam nañuy bañ di topp suñu bakkan surtout caamaas nañuy bañ di topp suñu bakkan